أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه ورضي الله عن عبده وخديمه الشيخ أحمد بامبا المكي. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla fayal ñu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dooli koy ngërëm. seen mbokk Moustapha Mbacké al Istiqaama nekk ustaazu tafsir ci école al azhar Sëriñ Murtada Mbacké Touba Ndaam daarul alim al xabir. may ñëw ak yéen ci waxtaan bu am solo. waxtaan wi mooy mawqifu Cheikh al Xadim min tafsirul Qur'anil Karim, maanaam taxawaayu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci tafsirul Qur'an te mooy ci firi al Qur'an. léeg-léeg da ngay dégg yenn murid yi di wax ne Sëriñ Tuuba da daan tere tafsirul Qur'an, da daan tere firi al Qur'an. loolu nag jar naa def waxtaan leeral nit ñi ni mu demee, ndax waxtaan yi suñ koy def ñaari kuréel ñoo tax. am na kuréel boo xam ne nekkuñu ay murid, nekkuñu ay taalibe Sëriñ Tuuba, nekk fañ nekk di saboote ak di yàq der, di wax naan yoonu murid soo gisee ñuy tere firi alxuraan dañoo nekk ci ay caaxaan, dañoo nekk ñoo xam ne nax yi ñu nekkee di nax taalibe yi, di nax nit ñi, caaxaan yi ñu nekk moom la ñuy bañ nit ñi xam ko. moo tax ñuy bañ ñi firi alxuraan wax leen li yàlla wax. am na ñuy wax loolu. am beneen kuréel boo xam ne ñoom dañoo nekk ay murid di wax naan sëñ bi daan tere firi alxuraan ak di ko dawloo nit ñi. moo tax ñu bëggoon def waxtaan wi ngir leeral li njëkk a leeral nag mooy ne sëñ bi doon tere firi alxuraan. dañuy njëkk a leeral ci waxi boppam ngir dajj loolu, ndax Sëñ Tuuba dafa wax ci xasidam gi muy wax mawaahibul mannaan, daal di wax ne wa afdalul ulumi mutlaqan lada man alimu tawxida man lam yalida wa baadahu tafsiru walxadiisu wa baadaha aman lahu taxdiisu alfiqhu summa baadahu alaatu rumil jamia yatika salaatu. Sëñ Tuuba dafa wax ci xasidam googu di mawaahibul mannaan ne li gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid, xam-xamu wéetal suñu borom. ginnaaw xam-xamu tawxiid nag xam-xamu tafsir moo ci topp, mooy xam-xamu firi alxuraan leeral ko nit ñi. ginnaaw bi mooy xam-xamu xadiis, mooy xam-xamu wax bi leeral wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci topp. ginnaaw loolu nag xam-xamu fiq moo ci topp, mooy xam-xam bi lay jàngal ni ngay jaamoo yàlla, ni ngay jullee ak ni ngay woore. ginnaaw ba nag jumtuwaay yi tax nga mën a xam alxuraan ak xadiis doog a ñëw, te mooy xam-xamu naxoog balaaga ak sarf. waaye lim wax mooy lim ci teg mooy rumil jamia, na nga sàkku yëpp, maanaam xam-xam yooyu yëpp daal bu ci bàyyi benn. kon loolu firndeel ji wane ne Sëñ Tuuba terewut xam-xamu firi alquran benn ngoog. ñaareel ba Sëñ Tuuba radiyallahu anhu day wax ci xasidam googu di nuuru daarayni fii xidmatil xaami anil arayni, di ñaan suñu borom mu xamal ko xam-xamu tafsiru quran, xam-xamu firi alquran. mu daal di wax ne wahab liya tawila wa tafsira waliya yassiran huma taysira, mais ñaan suñu borom mu xamal ko xam-xamu firi alquran te yombalal ko ko. daal di wax ba tey ci même xasida gi, xasida nuuru daarayni wahab liya tawxida wal xadiisa wahab liya tafsira wa taxdiisa, mais ñaan suñu borom mu xamal ko xam-xamu tawxid ak xam-xamu xadiis ak xam-xamu tafsiru quran, mooy firi alquran. mu daal di wax ci beneen xasidaam boo xam ne mi ngi ko tënkee wa yuallimukumullah, di ñaan boromam, daal di wax ne habliya yaa wahaabu tafsiral kitab bi gayri makrin aw xisaabin aw itab, mi ñaan suñu borom daal mu xamal ko xam-xamu firi alquran. daal di wax ci beneen xasida boo xam ne mi ngi ko tënkee quraanan arabiyan, di ci sant boromam, di wane ne yàlla xamal na ko lam doon ñaan, yàlla may na ko. daal di wax ne allamani tawila wa tafsira taalima man anni tawal masira, di xam ne dana suñu borom xamal na ko xam-xamu tawilu quran ak tafsiru quran. daal di waxaat ci
geneen xasida goo xam ne koo tënkee akbaru ridaaw anni abadan di ci leeral ne moom day tafsiru quran, moom Sëñ Tuubaa day tafsiru quran. te loolu dinañ ci ñëw, dinañ leen jox, dinañ leen wax yenn aay dinañ leen jox misaal moo xamee ni daal misaal ci yenn aay yoo xam ne sëñ bi firi na ko. kon xasidam gi mi ngi ciy wax ne ufassiru qur'ana wal xadiisa bi man bi xaqaqa li taxdiisa. mi ngi leeral foofu ne moom day tafsir alquran, day firi alquran, day firi xadiis. kon loolu ay firnde yu leer naññ la ci ne Sëñ Tuubaa ku yittewu woon xam-xamu tafsiru quran la, ku yittewu woon xam-xamu firi alquran la. loolu li ñu wax noonu nekk waxi boppam. ñu ñëw nag ci lii nga xamee ne dañ koy bind ci moom, mooy Cheikh Mouhamad Abdullahi al Alawi nekk naaru gànnaar, nekk Mauritanie. téere boobu nga xam ne taalif na ko ci Sëñ Tuubaa, téereem boobu nga xam ne taalif na ko di wax ci histoire Sëñ Tuubaa, te mu tuddee ko an nafahatul miskiya fi siratin mbakkiya. Cheikh Mouhamad Abdullahi al Alawi mi ngi ciy nettali ne, mi ngi ciy wax ne Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne mokkal na alquran, bi mokkalee alquran yemut ci mokkal gi, waaye dafa dajale téere tafsir yu njëkk ya ak yu mujj ya, ba pare daal koy yër ko lu bari. mooy téere yooyu da ko liir ay yoon, liir na ko lu bari ba mujj géeju ci. lamma xafida kitaaballahi bi qiraatihi as-sab'a jamaa baada dalika tafasirahu almutaqaddima walmutaaxira wa talaaha kathiran ila an tabaxara fi maani. loolu waxi Cheikh Abdoulaye al Alawi mi nga xam dafa bind ci histoire Sëñ Tuubaa. waaye duñ yem ci loolu, dañuy ñëw ci li nga xamee ne Cheikh Mouhamadul Bachir doomi Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo ko wax ci téeréem boobu di Minanul Baaqil Qadiim. daal di wax ne alquran ak xadiis su fekkoon ne dañoo nekk ci ay ndab, fekkoon ne daal lu ñuy sotti ci ay ndab la, mën ngaa wax ne Sëñ Tuubaa mooy seen ndab. Sëñ Tuubaa mën ngaa wax ne moom mooy ndabul alquran ak ndabul xadiis. maanaam dafa fees dell xam-xamu alquran ak xam-xamu xadiis. moom moo nekkoon tamit xazinatu asraarihima, moom moo nekkoon magasinu seeni secret. wa manbai ulumihima, moo nekkoon tamit balwaayu seeni xam-xam. itqaanan wa tafsiran, ngir xereñ gum ko xereñ woon ak tafsir gum ko daan tafsir. kon sëñ Basiru di xam ne alquran ak xadis daal fekkoon ñu def ci ndab la, mën nga ne Sëñ Tuubaa mooy ndab li. maanaam dafa feesoon dell xam-xamu alquran ak xadis ngir xereñ gum ko xereñ woon ak tafsir gum ko daan tafsir. daan sotti ci kaw nit ñi xam-xam yooyu, muy xam-xamu alquran ak xadis, daan ko tafsiral nit ñi. kon loolu waxi Sëñ Basiru la ci téeram boobu di Minanul Baaqil Qadiim. bokk na ci liy firndeel loolu ak liy dëggal waxi Cheikh Mouhamad Abdullahi al Alawi ak wax Cheikh Mouhamadul Bachir, bokk na ci liy gën a firndeel seen wax ji, mooy yenn téere yi nga xamee ne gis nañ ko ci maktabatu Cheikh al Xadim, gis nañ ko ci bibliothèque bi nga xam ne Sëñ Tuubaa yoroon na ko ci dundam. téere yi mu amoon, téere yi nga xam ne am na yu ci des ba tey jii, am na yuñ ci gis, ndax nekku na téere yëpp a réer. am na yoo xam ne gis nañ leen bu yàggut ci Jurbel ak Daaru Xuddoos. yenn téere yi nga xam ne sëñ bi yoroon na ko, bokk na ci téere yooyu. su dee ci wàllu téere tafsir yi mu yoroon, tafsir bi ñuy wax taaju tafasir lil imam Muhammad Ousmane ibnu Sayid Muhammad ibnu Abi Bakr al Mirghini, boobu bokk na ci téere tafsir yi mu yoroon. loolu di gën a wane yittewoo gum yittewoon tafsiru Qur'an. bokk na ci téere yi mu yoroon ba tey mooy tafsirul Qur'an al jalil al musamma lubaabu tawil fi maani tanzil. ki ko taalif mooy al imam Ali ibnu Muhammad ibnu Ibrahim al Baghdadi al suufi al maaruf bil xaazin. kon ñu koy wax tafsirul xaazin, boobu yoroon na ko. bokk na ci yoroon ba tey mafatihul xayb, bokk na ci yoroon yu tafsir yi sëñ bi yoroon mafatihul xaybi lil imam ar-Razi, muy tafsir bu am solo. bokk na ci yoroon ba tey al kashaf li Zamakhshari. bokk na ci yoroon ba tey anwaru tanzil wa asraru ta'wil lil mufassir al Baydawi. kon yooyu ay misaal la rek di ay tafsir yu rëy
yoo xam ne ay téere tafsir yu rëy la yoo xam ne sëñ bi yoroon na ko ci bibliothèque am. kon loolu lépp di gën a wone yittewoo gum yittewoon xam-xamu tafsir. naka noonu yittewoo googu ba tey daa feeñ ci ay taalibeem, ndax ki ñuy wax sëñ Cheikh Mouhamad Dem, ñi koy wax sëñ Mat Dem, tafsir na alquran lépp ci làkk wolof. tafsiru Jalaaleen la jël rek defal ko ci làkk wolof, tuddee ko Mawridu Zamaan fii tafsiril Qur'an. kon loolu lépp di gën a wone maanaam sëñ Tuubaa yittewoo gi mu yittewoo xam-xam tafsir ni mu feeñee ci ay taalibeem. waaye sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu yemul ci loolu lépp, waaye tafsir na alquran ñu tuddal leen ci yenn misaal. maanaam daan na tafsir alquran, daan na jël ay daan ko tafsiral nit ñi, ñu andi ci yenn misaal lu mel ne wax suñu borom wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. loolu ni ko sëñ bi tafsiré mooy laa yaxmiluka xawfu maxluqin ala fi'lil masiya, maanaam ragal mbindeef bu mu la tax a def ak mooy yàlla. li annahu wa in atal iqaab wal iyaazu billahi taala laa yaxuulu baynaka wa bayna, ndax ragal mbindeef su la taxee def ak mooy yàlla, su mbugalum yàlla wàccee, yàlla nañ ci yàlla musal, mbindeef moom nga ragaloon ba tax nga def li yàlla di tere mënta dox sa digganteeg mbugal ma. wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli, waxi suñ borom jooju mu tafsiré ko wala yaxmiluka xawfu maxluqin ala tarki taa li annahu wa in ata fadlullahi la yamnauhu minhu maani. ragal mindeef bu mu la taxa bàyyi ak jaamu yàlla, bàyyi ak topp yàlla, ndax tuyaaba jële ci suñ borom di fay ngëneelu yàlla su ñëwee mindeef ma mënta dox sa digganteeg moom. kon loolu misaal la ci firi gim daan firi alquran ak waxi suñ borom wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. suñ borom di wax di xamle ne suñ doon lim xéewal yàlla yi, suñ bëggoon lim xéewal yàlla yi duñ ko mën a wàññi, duñ ko mën a takk. loolu firi mi ci sëñ Tuubaa def dafa wax ne ndax li waral lool mooy kullu nafasin min anfasika fa huwa min ni'amillah. gépp nooyi goo nooyi rek ci sa nooy yi xamal ne ci xéwal yàlla yi la bokk. wa kullu xutwatin min xatawatika fa hiya min ni'amillah. jéego yi ngay def di dox, bépp jéego boo def xamal ne ci xéwal yàlla la bokk. wa kullu xarakatin wa kullu sukunin min ni'amillah. yëngu yi ngay def ak dal, gépp yëngu goo def ak gépp dal goo def xéwlu yàlla. maanaam kenn du yëngu lu may ci ak yëngalam, kenn du dali lu may ci ak dalam. wa huwa tabaraka wa taala jalla ani taxaruki wa sukun laysa mislihi shay. dégg nga xam ne kon mbir yooyu yëpp nekkul loo mën a wàññi, te loolu lépp ci ay xéwli suñu borom la bokk ak yeneen xéwal yi nga xam ne sax doo ci bàyyi xel. kon loolu lépp day wane ne kon xéwli suñu borom kenn mënu koo wàññi. loolu nekk misaal ci tafsiru yi nga xam ne sëñ bi daan na ko def. kon lii yëpp ay firnde la yu leer yu ñu mën a teg loxo yu wane ne kon sëñ Tuubaa ku yitte woon xam-xamu tafsir la. sëñ bi nag lim doon tere mooy am na aada joo xam ne dafa tasaaroon Sénégal, aada ju bon joo xamee ne nit day jékki-jékki rek ñëw ci jàkka wala ñëw ci penc mi nit ne day tafsir alquran, ne day firi alquran te xam-xamam matewu ko. loolu comme ni ko gëstukat boobu di docteur Sambuso Abdourahmane waxee ne sëñ bi li mu doon tere mooy aada joo xam ne tasaaroon na ci dëkk bi, nga xam ne nit day jékki-jékki rek ñëw ne day firi alquran te xam-xamam matewu ko, nga xam ne su ko defee day ñëw di ci waxee bakkanam wala di ci waxee xalaatam. loolu sëñ bi sax njëkku ko tere, sëñ Tuubaa njëkku ko tere, waaye as-salafu saalih gaa yi ñu baax ñu jiitu ci xeetu lislaam dañ ko doon wattandiku bu baax a baax. lu mel ne Seydina Abu Bakar as-Siddiq nga xam ne saxaaba yonent bi la, fekk ne wàcc ak alquran, bokk na ci li mu doon wax mooy ayu samain tudilluni wa ayu ardin tuqilluni ida ana qultu fi kitaabillahi ma la alam. loolu mi ngi ci Fathul Qadir, mooy Seydina Abu Bakar mi wax ne
ban asamaan moo may tiim ak ban suuf moo may taw su fekkee dama wax ci téere bi yàlla bi ma wax ci alquran lu ma xamut. Ibnu Atiya rahimahullahu taala mi ngi wax ne am na ci gaañu baax ñi jiitu woon ci salafu saalih ku mel ne Saïd ibnul Musayyib ak Amir ash-Sha'bi ak ñu bokkut ak ñoom ñoo xamee ne dañ daan réyal firi alquran dañ ko daan réyal lool daan ci tawaquf lépp lu ñu xamut duñ ko nangoo firi ngir lépp rek ngir bañ a wax yàlla lu mu waxut, ndax su fekkee da ngaa wax ci alquran doo xamut day mel ne da ngay wax yàlla lu mu waxut. loolu mi ngi ci al muharrar wajiz comme ni ko imam Nawawi waxee yaxrumu tafsiruhu bi ghayri ilm, maanaam nga koy firee te tegoo ko ci xam-xam di ko firee noonu rek sa bakkan nag sa xalaatu kese boo tegut fenn, loolu moom dafa xaraam sax nag. mi ngi ci loolu mi ngi ci at-tibyaan fi aadaabi xamalatil Qur'an. kon daal ci tënk nañ xam ne sëñ bi nekkul woon di tere xam-xamu firi alquran, ndax sax nag xam-xamu tafsiru quran di ko leeral nit ñi di ko firi loolu dafa nekk loo xam ne faratu kifaaya la, loo xam ne farata la joo xam ne su ko yenn julli ñi defee mu wàcc ñeneen ñi. comme niñ ko xamee ci lislaam dafa am loo xam ne fardu kifaaya la, lu mel ne jullee néew su ko ñenn ñi defee yenn julli ñi rek suñ ko taxawee mu wàcc ñi ci des, waaye su ko ñëpp bàyyi woon kenn defu ko ci julli ñi ñëpp maa si am bàkkaar. tafsiru quran nag ci loolu la bokk, dafa nekk fardu kifaaya, ndax yenn maanaam loo xam ne farata la ci diine sëñ mi ñëw di ko tere, loolu sax yenn maanaam kon ëpp naa wax loolu di ko wax sax day mel ne ngay sosal sëñ bi la. kon daal nañ xam ne daal ci tënk li sëñ bi doon tere nit ñi di ko watli ko nit ñi mooy wax ci alquran te tegoo ko ci xam-xam tegoo ko fi leer. comme ni ko imaam Nawawi waxee firi alquran tegoo ko ci xam-xam loolu dafa xaram. am na loo xam ne nag sañees na ko, mooy ne yow sa xam-xam yeggut ci mën a jël alquran ji firil ko sa bopp, waaye nag sa xam-xam yegg na ci mën a sukkandiku ci ñi nga xamee ne seen xam-xam mati na ko. lu mel ne nga jël tafsir borom xam-xam yi nga xam ne yàlla may na leen xam-xamu tafsir, ñu nekk ay borom xam-xam yu mag ñu xam li ñuy wax, seen tafsir yooyu nga di ko yër di ko liir di ko jotliwaat nit ñi, loolu dagan na. waaye nag nga di ko defal sa bopp nag nga xam ne yaa jël alquran engagé di ko tafsiral sa bopp te sa xam-xam matiwoo ko, loolu moom ku koy def yaa ngi ci danger, ndax dangay mën da ngay waxal yàlla lu mu waxut. waaye nag soo fekkee borom xam-xam yi nga xam ne nag seen xam-xam mati na ko nga tuxalaat seeni wax ñoom ni lañ firee aaya ji, loolu dara nekku ci. kon loolu waxtaan la woon bu gàtt ak tënk rek di leeral lan mooy taxawaay Sëñ Tuubaa ci wàllu xam-xamu tafsiru Qur'an. seen mbokk oustaz Moustapha Mbacké al Istiqama nekk oustaz tafsir ci école al Azhar Serigne Mourtada Touba Ndam Daaru Amil Xabir. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.